asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp nga ñuy topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu yiw àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin seen jataayu asraar ki doon koy defal di seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñu ñëw ak yéen ci sirru bu am solo fas yéene leen a jox sirru maliki yawmi diin waaye balaa booba nag ñu ngi leen di jégalu bu baax ci gëj gi gëj a def ak yéen jotaayu asraar di wax ni xataayu jamono ak yitte yu bari itam moo ñu tënk waaye di sàkku itam ci mboole ñi nga xam ne ay gan lañ ci jotaay bi muy chaîne bi ñu abonné su ko defee lu ñu jugal ñu mën koo xam yéen ñi abonné di seetaan tey jëriñu itam vidéo yi ngeen di seetaan ngeen di ko aimé bu dee mi ngi leen di amal njëriñ te itam bu ngeen dee seetaan itam ngeen abonné ndax loolu mooy may doole chaîne bi ba duñu am gàllankoor di def vidéo saa yuñ ko bëggee def rek mën ko def ndax bu ngeen xoolee lu mat weer a ngi nii wala lu ko jigee defuñu vidéo kon yu mel noonu rek moo koy waral kon dee leen abonné te di ko aimé incha allahu taala kon tey ñu indi leen sirru maliki yawmi diin li jalbil fiddati wal fath wal amwal wal arsaq secret maliki yawmi diin ba am solo ci wàllu xëcc xaalis maanaam ñoddi xaalis defal ak ubbeeku day ñoddi xaalis ak ubbeeku ak mboolem xeeti alal yëpp ak ubbi bunti wërsëg incha allahu taala mu nekk sirru ba ma am solo ñu ñëw ak yéen ci leeral gi sirru bi nag istimaal bi nii la da ngay bind c'est précis da ngay bind taktub suratul fatih wa tauddu al aya maliki yawmi diin taktub suratul fatih ila aya maliki yawmi diin wa tauddu al aya 241 waaw summa tatimu shura wa taktub al ism al azam ma al qawatim wa taghzilahu tis'ata ayamin mutawaliyatin summa taskur mbokk yi sirru bi istimaalu sirru bi da ngay bind suratul fatiha nga baam boo ci aaya bi di maliki yawmi diin nga baamu aaya bi 241 daal di àggale saar wi boo àggale saar wi nag nga bind ismul azam bi ismul azam mooy ismul azam bii nga xam ni ismul azam maliki yawmi diin la ñi ko xam nañ ko muy ismul azam amul benn danger waaw bu doon laa biir mën naa ne ismul azam bu laa biir allahu akbar maliki yawmi diin nag jëmi aaya maliki yawmi diin adat bu doy waar la dina ñëwaat beneen yoon donte mas naa ko leeral ci indi leen adat bi ak istixraaj bi ak maliki yawmi diin ni mu doyee waar loolu nag moo waral ismul azam bi day gën a tee doy waar laa biir lool maanaam ismul azam bi ñi ko xam dëgg fi képp foo waay nekk te bëgg leen ay lif fa nekk sang ba mel ni seen buur ci waxeen rek donte buur moom yàlla rek ko yeeyoo am na ismul azam bi bu ko xamee te du ko jëfandikoo mu neexee yàlla day fa mu nekk noonu danañ ko nangul waaw loolu gën woyof dañuy bañ a wax kàddu yu diis ëpp waaye bu ko dee jëfandikoo bu ko yàlla nangoo ñooñu danañ ko nangul dana fa am ak nguur waaw bu ànd ak jàmm ndax ismul azam bi dafa laabir muy ahalilahu lillahi lahu waaw moom nag danga koy bind 14 fois nga koy bind muy 14 mara bu ko defee nga boole ko ak xawaatim bi dañ leen indil xawaatim bi boo ko boolee xawaatim bi ba pare nag dangay sangoo ci loolu diiru juróom-ñeenti fan waaw juróom-ñeenti fan mooy 9 jours su ko defee yu toftalo nag lay doon li gën mooy mu bañ a dagg daal ci diggante bi su ko defee nga daal di sikkar waaw li ngay sikkar nag dañ leen ko indil gannaaw bu ñu indilee xawaatim bi waaye nag boo ko defee noonu képp daal ko jëfandikoo ni ñu ko waxee incha allahu taala même boo dul jëfandikoo sirru bi sikkar bi sax yàlla dina defal tawfiq après nga bind xawaatim bi mu nekk nii ni ñu bindee xawaatim musallas bi ni ñu koy bindee boo xoolee nag maliki yawmi diin moo tolloo 41 foofu du mel ni baytu xaal bi maliki yawmi diin bi ci dem boo xoolee 241 mooy waroon dem foofu mais moo tolloo maliki yawmi diin ñu ibbi ñaari mim bu njëkk nag ci def ismuka wala ismiki waaw sa tur yow mu góor wala mu jigéen ak sa tur way juru jigéen ak turu way juru jigéen nga bind ko ca mim bu mujj ba xawaatim bi moo nekk nii
nga di ko sangoo nga boole ko moom ngay sangoo boo ko defee ngay sikkar Maliki yawmi diin 241 ma taskuru Maliki yawmi diin 241 kulla yawmin mudda 9 ayaamin mutawalliya diiru juróom-ñeenti fan yëpp saa yoo sangoo nga di ko sikkar boole ci itam ngay sikkaraale tur bi muy lilahu lillahi lahu nga di ko sikkar moom itam 241 mel na ni bind bu mujj bi xaw naa ci juum ci tur bi waaye bu ngeen xoolee bu njëkk ba rek ndax dañuy xaw a yàkkamti bi ma koy leen nii laa ko xool waaye bu ngeen xoolee bi ma njëkk indi boobu moo gën a normal su ko defee nga sikkar ko moom 241 dal indee ruuxaan muy yaa tabaxa yaa ilu tabaxa yaa ilu bi tam ruuxaan bi mooy ruuxaanu Maliki yawmi diin ñoo tolloo moom Maliki yawmi diin bokk na ci ruuxaanam yi bokk ñu koy génnee ndax 241 la jàpp tolloog Maliki yawmi diin moom du doy waar la su ko defee nag nga di ko sikkar moom 14 fois waaw moom 14 fois muy adadu fukk ak ñeent moo tolloo adadu tur bi ismul azam boobu ismul azam bi jàpp Maliki yawmi diin xuruuf yi bokk waaw mooy 14 moo tolloo fukk ak ñeent moo tolloo itam Wahhab nga def ko noonu diiru juróom-ñeenti fan yu toftaloo lii képp ko def yàlla dana defal tawfiq ak ubbe gu màgg bii nag sarax bi duñ ko denc tey di wax ni dañ woo ñu jox leen ko dañ leen koy jox rek ndax mu gën a yomb ndax léegi nit ñi woote fekk ñu jàpp ak yooyu waaye bii sarax bi ñu jublu ci tam leer laale ndax léegi day am ñuy sukkandiku ci jotaay yi ñu def di ñu woo di laajte ay tur yu màgg wala di laaj ay yenn musa yoo xam ni yu mel ni net ba yooyu yoo xam ne loolu moom faw nit joxe xaalis ñu mën koo jox waaw wala itam comme tur yàlla yu jàpp Ndakaar moo xam ko fi bëri na ñu may woo di ko laaj waaye nag faw nit xool lu mbarkelloo ndax du sirru yëpp la ñuy mën a joxe noonu bii ma leen jox nii donc mu sirru Maliki yawmi diin bii day sirru bu màgg boo xam ni wax dëgg yàlla mënees na ca laaj lu ne ndax am gum am njariñ waaye teewut comme laay biirante rek moo waral ñu nañ ko dugal ndax bëri na ñuy topp ñoo xam ne dañuy yëngu ci asaraar te soriwuñ ci moo tax day bëri am na waaj ma wakar naan ma man day xam naa ñu bëri ñoo xam ne samay nawle lan daanaka yaay ji defi sëriñ ma ne laay biirante rek mbokki dongo daara moom noonu la laay biirante rek liñ leen tane ci wàllu xam-xam ñu laay biir leen ci bu ko defee yéen ngeen mën di ci jariñu waale waaw ndax buñ ko mënoon ko ci ne ci ñi mbokki daara yi ñu yor sab dund ci wàllu dépasse buñ ko mënoon yàlla xam na ni am nañ yéen def ko buñ ko mënoon kon buñ leen mën a jox loo xam ni da ngeen koy jëfandikoo mu leen di jariñ seen diggante ak nit ñi di yombal seen jaamu yàlla loolu dañ ciy sawar waaw loolu moo tax waaye sirru bi daal sirru ba am solo la waaw di sàkku nag yéen ñi seetaan bu dee kii bi dëgg-dëgg bëgg ngeen ñuy def vidéo yu am njariñ yitteel na leen dee leen di aimer vidéo yi waaw den koy aimé te itam koo xam ne abonné goo nga abonné te xam ne ñun lii ñu leen di defal li ëpp ci li jubluwaay bi mooy dimbalante ak yéen waaw noonu gisee léeg-léegi coono yi ñuy jànkonteel te daanaka na muy demee day xaw doy waar moo tax daanaka léeg-léegi dañuy jublu ci suñu yitte bopp lu ci bëri dallu gëj a dugal vidéo ba ci kanam waaw ndax itam lii ñuy def ñuy bëri ci ñuy topp yomb ci yéen a tax duñu xam njariñ li ñu ngi ñaan yàlla nag may ñu dégg ak topp te musal ñu ci ñaaw njort loo wax rek ñu dégg na neen kon ñu wax leen sarax bi rek ci kàttanu yàlla may képp ko jëfandikoo ba pare da ngay génne sarax ginaar gu weex incha allah képp ko def bu neexee yàlla suñ borom ci barke alquran ak sirru yi nekk ci alquran yàlla mën na laa defal barke ak génn waaye ca mbir mooma ngay sàkku ñaan insha allahu taala muy maxrajan wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh